auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi sante borom bi subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu dikk àndaat ak yéen naafila guddig weeru koor gi waaye ñu leen di fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxoon ci benn xadiis moom sallallahu alayhi wa sallam ne aljana am na bunt boo xam ne rayaan la tudd daal ne bunt boobu nag ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon woorkat yi ñoom rek ñoo fay jaar tabbi ci biir aljanna bu ëllëgee dañuy woote ne am ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon woorkat yi ñu daal di jóg ñu ne leen jaar leen ci bunt bi tabbi ci biir aljanna bunt boobu nag kenn ku du fa jaar tabbi ci biir aljanna lu dul woorkat yi kon tey di guddi juróom-ñaareel ku ci julli juróom benn rakan bu ci nekk fatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul wallahu ahad bu ci nekk juróom-ñaari yoon aaya bu ci nekk dees na ko ci bindal aw yiw dana mel ni itam ku saraxi juney diinaar te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko te dees na ko ca bindal tiyaaba ju toll ni li mu bési àdduna yépp araf bu ci nekk tamit dees na ko ca tabaxal njënd lu rëy ci aljanna wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu